mbokk yi combat spécial de la soirée Balagne ak Vieux Ngolo ñi ngi noonu ci digg géew bi. Balagne mi ngi bàyyeekoo Géejawaay ndeysaan moom Balagne bu ndaw Vieux Ngolo Grand Yoff ndeysaan combat qualification la derby la ci ñoom ñaar ndeysaan Balagne a ngi noonu li ngay wax farata la ndeysaan nañ bàyyiwaat xel làmb 18h sax jotagut ñi ngi bëgg a siffler combat spécial amateur yi kenn nangootul ñëw stade ndax heure bi ñuy siffler làmb arrangé wu leen ndeysaan Balagne bu ndaw ma ngay dagg yaramam di dellu ndeysaan lay waxee loolu mënut a ñàkk Cheikh Delta 221 Vieux Ngolo wa ngi noonu mais man Vieux Ngolo mi day mobilisé ñoom ñaar ñëpp a mobilisé ndeysaan xale yi ruq ba leen jël li gaay naan ruq bële Balagne moom ruq bële Balagne moom ruq bële Balagne bu ndaw ndeysaan 18h moins 5 Vieux Ngolo Balagne bu ndaw ndeysaan 18h moins 5 minutes mbokki Jàmmaarloo TV mais gars yi nañ wax ci heure bi teel na de ndeysaan coow li bari woon na ci ñoom ñaar waaw loolu dëgg la ndeysaan derby la ci ñoom ñaar combat qualification la ndeysaan Ouzin Production moo ko taxawal loolu dëgg la waa Grand Yoff zone 7B attention waa Géejawaay wàq na ndeysaan Balagne moo nekk Géejawaay moom lañ jàkkaar lool Balagne moom lañ jàkkaar lool mooy Balagne bu ndaw waaw Vieux Ngolo Grand Yoff moo def rasta yi mel ni bu naama rasta ndeysaan combat bu metti combat bu bëri coow Cheikh ñaa combat bi ma koy présenté ñàkk naa fukk ak juróom-ñaari yoon wow ñaari xale yi dañoo am safara Vieux Ngolo à gauche Balagne à droite Balagne cokkaas na Vieux Ngolo dóor na mbaa dóor mu daanu ram Vieux Ngolo Balagne esserate si la Vieux Ngolo di def Vieux Ngolo Balagne Balagne Vieux Ngolo Vieux Ngolo Balagne Vieux Ngolo Balagne Balagne Vieux Ngolo jàpp na Balagne li ngay def mbaa wóor na Balagne li ngay def mbaa wóor na Vieux Ngolo jàpp na Balagne jàpp na Balagne Vieux Ngolo combat bi mënut a yomb seen présentation combat bi da ciy jël maas waaw c'est normal day màgg seen présentation maa ko def fii ci CNG daw na yoon mais song bi baaxul Vieux def na demi flexion Vieux Ngolo war na ko ndomba Vieux war na ko ndomba Vieux Ngolo war na ndomba Balagne laa ilaaha illallah Vieux Ngolo Balagne lan moo xew Vieux Ngolo Balagne lan moo xew loolu mooy yoon dem nañ vaar Vieux Ngolo Balagne waaw loolu mooy yoon Balagne a ngi noonu Vieux Ngolo ak Balagne arbitre dem na vaar Vieux Ngolo Balagne ndeysaan Vieux Ngolo Balagne Balagne a ngi noonu Vieux Ngolo gi ne le ak ko suba Vieux Ngolo Balagne arbitre dem na vaar sifflé waat leen ko rek bu leerul arbitre bi daw mi am na lu mu gisee ay waay na leer jox nañ Vieux Ngolo victoire Vieux Ngolo daan na Balagne
mais lamb la ndeysaan Vieux Ngolo daan na Balagne Vieux Ngolo daan na Balagne Balagne fi ñu la yegg dafa sori Balagne fi ñu la yegg dafa sori Vieux Ngolo daan na ko Vieux Ngolo ngi noonu ndeysaan sport la rek ndeysaan waaye Ndandi Fall a ngi noonu ndeysaan oh ça c'est beau lii mooy lamb ndeysaan Vieux Ngolo daan na Balagne bi mais Vieux lii lan la waaw sant yàlla rek bilaay buggee ma ko woon nii sax barki yàlla bi tooy waaye dañoo réeré mbir laa la wax. dañuy réeré mbir bilaay buggee ma ko woon nii sax barki sëñ Bamba mais gis nañ Ndandi Fall bala bari dara yow sa yëpp daan nekk sa ginnaaw ñoom ñam ñoo ñoom samay doomu ndele ñoo fondoo ñoo maagandoo ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay barki sëñ Bamba victoire bugguma ko sax gaa ñooy sibile nii mais man au fond de mon cœur barki alxuraan bugguma victoire bi boo dama bëggoon kan kan kii top 5 laa ko doon xaar li nga signature bëre woo ko. waaw mais fii jàkk appelé kii julli sa bopp ngay ñaanal barki sëñ Bamba ay jàpp combat bi dañoo bëgg nga ñëw ci gain. non combat bi bëre ma ko si bëre ma dara lii du bëre ndax lii foo la réchauffement wala lamb da maa umbule si kanam la ñuy comprendre barki sëñ Bamba Baye Tafa ngi noonu Baye Tafa waxoon na ma ko ndeysaan mais Ndandi lan la xale bi bëre wul boy mais Ndandi Fall xale bi lan la bëre xale bi daanaan kullu fatil la dama ne ko jege ko boo ko jegee da nga koy daan ndax loxoy daa gudd yaa ngi dégg li mu la wax bëre bu nekk si moom nekkul ci gële Vieux bëreegul Grand F li ma lay wax rek bi deewul ndam la fa fenk Grand F ay booy am solo ñooy génn li si kanam rawul bët waaw te waaw mënul ñàkk waaw dama ne ko jege ko loolu laa ko digal ne ko jege ko bu nee bëre nga doon ko jàpp loo bëgg liggéey nga liggéey ko ndax boo ko soree doo mën a liggéey loolu ndax moo la gën a gudd loolu laa ko digal quoi mu réussir ko waaye gis nga dafa leer waaw dafa leer. ndeysaan Korsu Rasta ngi noonu mais Korsu yéen ñaar lan mooy secret bi. bilaay c'est le grand yow kii sama grand la sama lëb la ànd liggéey rek waaw booloo non tiituñu yàlla xam na ne xoolal kii bu doon bëre ñoom am ma seen sax tiituñu ko barki Seydina Mohamed yéen seetaan ngeen ko dafa mën a bëre kuy bëre ba ñu ngay door nga esquive di def nii dafa mës a am ci làmb amul ci làmb ma ne ko jàmbaar la de déggoo li ma la wax booy bi gisagoo leen bëre sax nañ bàyyi ba ci kanam rek incha allah yàlla na ko yàlla labal cat quoi incha allah. waaw lépp Ndandi la lépp nag waaw yàlla baax na incha allah. noonu ndeysaan waaye Vieux ngi noonu di dem ci cubukaayam bari nooy kontaan yow. déggoo ma amaana bëri rek dañoo dese nandu ko waa mais balaa ñuy comprendre ñoom ñëpp jeex barki alxuraan. mais daanaka woon bu daanoon ci yow la jëm si. kan kii waa yow déggoo ma naan la barrage bi arrêt bi mooy arrêt bi barki alxuraani karim nee naa la bu njëgee si bërëb bii ni du jégg sax suñu barki alxuraan. waaye bari ngi doon ndeysaan mais Baye Tafa kaay mais Baye Tafa. waaw mais waaw mais lu xeere lu leer naa lay wax te jot a xeere de ay action moo nekkoon ci biir ndala boo yëpp dul morom Vieux Ngolo comme ci seexal daje nga wooye di barki Serigne Bamba maa la wax loolu yow. Baye Tafa ngi doon ndeysaan waaw mi ngi noonu waa kër Vieux ndeysaan gis nga ko mafia baa ngi noonu Vieux Ngolo am na loo ma waxoon. waaw waxoon naa la booy bu ma wecc si bëre ndox bëre bu ma am moom amu ko barki Seydina Mohamed du ma nag booy si làmb bilaay walaay maag booy du maag booy si làmb waaw. wax nañ leen ka wax nañ leen pàcc yu mooy kaane pocceel bi barki alxuraanu karim booy yi mënuñu maa wecc si bëre maa dàq bëre maa dàq xeex sama ndox bëre mu amuñu ko ñoom barki Alaaji Fàllu ma wala benn affaire combat bi amul lu mu dajul barki Serigne Touba da si feebar metti ba entré hôpital combat bi yàlla moo fay xolom kii
kii day dem kenn du ko téye. kii mënu dëkk la bilaay walaay mënu dëkk la. defam bi moo ñëw loolu tuuti ak def. Dame Junior day soxla. Dame Junior su paree na ñëw. Dame Junior su paree na ñëw. man maa ñëw Dame Junior bu paree na ñëw. maa ñëw waaw Dame Junior na ñëw.